sama rakk ji yow yaay magay la joroy sama dëgg la ma xuri jaar ay sata ak kan ko du sama fan maam joojo dëgg la juróomi liggéey la nu joyeux anniversaire xeero yi seen baay ci pap am nga ñaanu yaay dëgg la am nga ñaanu baay booy dëgg la sama rakk jaa ngi nii maxtaaro jootuma teel loo dugg dafay leer jam gi ci moom yàlla na ngay maam ngor gi ci moom loo dugg dafay leer parce que am nga ñaanu yaay rakk nene am nga ñaanu baay rakk dëgg la liggéey ànd la ko dëgg dëgg loo dugg dafay leer maxtaaro yi dundal 100 ans bés bu dellu si moo neex bés bu dellu si dafa neex soo xalee say xarit teew mbokk yi teew am di jàmm yi teew di ko jaare fa loo dund day kooku mooy gan Pape loo dund day loo rakk ji Mataro loo dund day looy maxtaan dundal ba say may di baawaan dëgg la ndeysaan rak happy birthday to kër you gi tey enjoy your day lii rekk la dundal sant